olof ne ku ñeme dañu laa déey loolu olof la. loolu mooy lan mooy ba ñu déggee ay nit di wax ci turu diine di wax ni téere sàngam waxi mag sàngam moo gën alquran loolu yàgg nañ ko fee wax nga dégg ñu naan alquran dañu ko nal ràkkal la waxi sëriñ diw mooy diw ga nga dégg ñu koy wax am ñu taxaw ni sëriñ diw moo gën yonent bi ñii ne moo bind yonent bi yooyu yëpp créewul polémique comme ni wax dëgg yàlla su déggee lu mel nii ñu di ko wax te kenn ca ñooñu du jóg agir mais lu mel nii nañu seetlu lu ko gën a rëy da lu ko gën a bon danañ ko defaat parce que nag dafay am raison day am raison ci ni su nit mënee ay waxam ay wayam tagg yonent bi wala tagg alquran ñu ne moo gën alquran loolu suñu ko mënee nag dëgg-dëgg wax su boobaa wax ju mel nii moom day jàpp ni dara ne wuti parce que njëkkewuma ko. këru diine yi seen noppi gi lan la moom daal lu laal seeni muqaddasaat nga dégg leen waaye lu laal li jullit ñépp bokk nga seetaan leen da nga leen di dégg kenn du wax. suñu nee wax nag mooy ñi am kàddu war a wax ci turu kër yi ñooñu rek bu nu waxoon yëf yi réglé waaye ñaari baat ñu naan la ñu ngi koy réglé ci suuf te boo tuuti leen benn waxu mag ñu réglé ko ci kaw. kon mbiri yàlla mbiri alquran mbiri diina moom ci suuf lañ koy réglé ci ron lal yi ndax loolu la ñuy wax di ko lay ndax kenn du ko dégg waaye lu laal seen kër ñépp jóg mbokk war nañoo xool ñun ñooy ñan fan la ñu jógee fan la ñu jëm. mbokk yi lii ci suñu réew mii dafa ëpp dafa jéggi dayoo war na nag ñu taxaw ci respecté suñu bopp waaye dellu ginnaaw te mbooloo yu mel nii ñuy sensibiliser jeunesse bi su ngeen gisee ñu mel ni ñun chaque fois ñu ñuy saaga dañu wax lu bon yu mel nii dañu koy gis di ko wax te foo koy waxee maandu leen da ngeen kii naan leen maandu ba ku nekk ñemee def lu ko neex waaye lii bu ñu ko arrêté wul fi mu jëm nit mën naa jóg dajeeg moom jaay ko bakkanam te su boobaa fitna buy jéggi dayoo la. wax ji bu ñu ko traduiroon waxuma la ci français rek wala ci anglais rek mu jóg di ngeen dégg yeneen dëkk jóg manifesté wu pour wane ni lii jaaduwut ndax sunu ngëm-ngëm yu ñuy fooye. kon mbokk yi yonent bi day dafa wax ni képp ku gis lu la naqari na nga ko fajee loxo nag état moo ko mën a def soo ko mënul nga fajee ko làmmiñ moom la ñu tollool alerté wax waaye soo ko mënul nga naqarlu ko. su fekkee nii la nar a continuer te taxawuñ ci su boobaa dana jar jullit bu nekk nga ñaanal ko yàlla te su boobaa it xel werantewul ni dana ko dal ndax reewande dëgg lay jaay nit ñi ndax génn bi mu mujj a génn xoola waxi reewande yooyu danaa dab yàlla ne ko yow yàlla mel ni yàlla ku ñuy dab la quoi maanaam waxi reewande gu jéggi dayoo goo xam ne danga naan lii lan la. moo tax jeunesse bi noo ngi leen di woo ci ngeen ñëw topp yonent bi moom la ñu yàlla topploo ngeen topp alquran moom la ñu yàlla topploo ku dul ñii yàlla santuñ ñu topp leen xanaa ku nekk ci yoon wi te jubal maanaam jaar fi yonent bi jaaroon te du yow la ñuy topp say wax la ñuy jël ndax yàlla yonent bi da koo doy yonent bi jottali mu mat sëkk
waaye bis boo fi sàgganee nekk ndaw ñu lay fowee ba sàggan la wala julli xeeb loola alquran xeeb loola xadis xeeb loola aj julli woor bu ñu la ko defee de baal xel ni yaa ngi yéefar yi benn àtte ngeen yàlla nañu yàlla musal ci loolu musal ci sunu njaboot mbokk yi ñu gën a seetlu sunu xel ak sunu xol te xam ni duñu ay dof ñuy xalaat bu baax fi yàlla jaar ak ñun ndax yàlla war nañ ko fooye ndax santaane yàlla war nañ ko sàggane nañ ko bàyyi xel allahumma